بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بوكي جوليني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi nuyu mboolem mbokki jullit yépp ci turu groupe bi nga xam ne ni mbooloo mi lëkkale ay gëstukat ci turu Kawadirul Muridiya ñu leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm di am mbégte lool it comme ni nga xamee ne groupe bi dafa nekk groupe boo xam ne dafay taxaw ci saa bu mbir amee muy ay lënt-lënt wala ay jafe-jafe yu am ñu war caa feeñal seen participation ñu taxaw leeral ca lañ man seen kéemtulaay kàttan looloo tax tey incha allahu taala li ñuy wax ñu waxee ko ci seen kàddu muy gëstu boo xam ne nii dañ ko def ci ginnaaw bu ñu déggee ay wax yu jóge ci benn waay boo xam ne dafa jóg ne day leeral maanaam dafay raddu lenn ci mbindum sëriñ bi su ko defee nag ci njëlbeen li ñuy wax mooy ki ñiy jóg di wax ak moom du moom moo ñu tax a jóg ndax koo xam ne nii njëkk ngay wax ak diirum ngay wax ak ginnaaw boo waxee ba noppi wax ja du ko jël du ko faale kooku taxul ngay wax waaye ki tax ngay wax nag mooy ku mën a ku wax ji mën a egsi ci moom jaxase ko ba mu jàpp leneen lu bokkut ak li am kooku muy benn ñaareel ba mooy leeral gi ñuy leeral ni it li ñu xam-xam jox gëstu jox ñu ko ñu sukkandikoo ko ci boromi xam-xam loolu la ñuy leeral nga xam ne wax ji duñ ci wax suñu waxi bopp duñ la ci leeral rek dañ lay wax fa wax ja nekk ba booy attaqué wax ji bul ñu attaqué ñu ñuy wax wala bopp kii wax ci seen tur waaye attaqueel ña nga xam ne ñoo wax jooja ñaar ñetteel ba mooy kii wax boo buñ ko gëstoo ba gëstu ko xam nañu ne li muy wax maîtrisé wu ko ndax koo xam ne su waxee juum bu bindee juum kon xalaat yam lay joxit noonu rek lay mën a demee su ko defee kon incha allahu taala li ñuy faral di wax ne borom xam-xam wax na ko nee na fasaadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku mu ne yàq gi gën a rëy ci yàqu gi mooy koo xam li mu war a xam lépp ba noppi nag lànk ba tëdd ca naaj wa du def lu jaar yoon nee na la ko gën a rëyati nag mooy ku xamul tus ne dafa bëgg a def loo xam ne ni ak jaamu yàlla la wala boog xam-xamam dafa gàtt ba noppi nag mu bëgg a teg boppam ca borom xam-xam ya huma fitnatun fi l alamina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassaku mu ne ñoom day fitna ju rëy lañ ci mbindaafoon yi ci képp ku jàpp ci ñoom kon loolu ñu gis ne kon bari na kuy wax koo xam ne nii li war a am bu amoon dañu koy femm buñ jël ci moom xam-xam bal daa war a sàkku ji xam-xam yokki àllu am feeñ na ci biir waxam ji andi na fi nag ci biir waxi tey jii lu tollook ñetti wax yooye ñun lan lañ ciy wax nee na dafay raddu li sëñ bi wax ci biir xaatimatu munajaat ci anna baytallahi alxaram tarfa'uhu almalaik ila tuuba ba wax ja jeex wa fihi nabi wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma amini waxyillahi fa yadxulu fihi maahuma kaatibu hadihi alxurufi fii sëñ bi di leeral ne ki bind xaraf yi muy sëñ bi wax na ne baytullahi alxaram malaayka yi yëkkati yóbbu ko tuuba yonent ba ci biir sallallahu alayhi wa sallam ak aminu waxyillahi te ki bind xaraf yi ma nga ànd ak ñoom ci biir mu ne wax juju moom la fab ne di ko raddu di ko leeral wax juju balañ ci ñëw ci moom li mu wax ñoo xam ne wax la joo xam mi ngi rot ci téere bi ñu koy gis muy téere bi ñuy wax xaatimatul munajaat léegi nag ci biir wax juju sëñ bi wax baata ngi ci boo xam ne bu mat a bàyyi xel la mooy tarfa'uhu buubu nag xam nañ ne
fial bi ci maanaam fialu mudaari la mudaari nag dafay tegtale lu teew waaye dafay tegtale lu jublu si li ëpp ci ñuy dégg wax ji nag niñ koy firee mooy rafaaxahu kon day mel ne luñ def ba noppi la waaye li ñuy dégg ci maanaam fial bi mooy lu teew ak luy jublu si ci xaqiiqat kon buñ jëlee wax ji ba di ko jàng ci naxwu kon fi mu ne nii lu teew lay doon wala bokk luy jublu si benn ñaareel ba mooy rafu googu buñ ko jëloon di ko leeral jéem a tasil baat bi bu fekkee ne jàngale nañ ne day fa maa yafi mujizata nabiyi yajuusu fi karamati lwaliyi sax na day ci mujisa yonent bi alayhi salaatu salaam lu mel noonu ndax yonent bi nga xamee ne riñaan na bàyyi ko Makka dem Bayt Maqdis dem ci borom bi subhanahu wa taala bi mu ñëwee xadis saxal na muy xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Abbas isnaad boo xam ne ñu ngi ko jëlee Ibnu Abbas moo ne yonent bi dafa wax ne ci guddi giñ ko riñaanee bi mu xëyee nekk ci Makka dafa xaw a tiit nga xam ne nit ñi dañ ko weddi mu beru jàq noonu bi yàlla ba romb ko muy Abu Jahl ñëw ci moom na mel ni ku koy reetaan biñ koy laaj nag mu nettali ko riñaan gi mu wax ko ne ko ndax bu ma dajalee saw nit man da nga leen nettali lii nii mu dajale nii mu ne ko waaw ndax da nga leen nettali nii mu ne ko waaw mu daal di dajale nit ña woo leen pour mu jaar fi nga xam ne nii fi la jaaroon ak moom ma asara bani Kaab ibnu Luay waaw ñëpp maanaam mbooloo mépp bokk dajale wër ko dégg nga ban toogee nag wër ko mu ne ko nettalil saw nit ñi li nga ma maanaam li nga nettali léegi yonent bi wax leen riñaane giñ ko riñaane ci guddi gi waaw ñu ne ko foo riñaane mu ne de Baytu Maqdis xëyat nag ñëw ñu gis ko ah mbooloo ma nag ci biir loolu yonent bi sa sam am nañ ci ñoo xam ne nii wax ja ñoom dañ ko nangu am ñoom dañoo jaaxle ñenn ñay tàccu ñenn ña di teg seen loxo ci seen bopp di yéemu ngir jàpp ne wax ji moom lu ñuy wax la am na ci nit ñi koo xam ne xaj na tukki woon na ci dëkk booba gis na jàkka ja moo yonent bi saasam pour mu melal ko nan la mel na jàkka ji mel ci laf sa hadis bii dafa wax ne bi nga xamee ne ner ne lu xaw a jaaxle ci lañ ko andil fa ji abil masjidi nee na may xool jàkka ji moo di ko xool xatta wudia duuna daari iqaal aw oqayl nee na ma di ko melal di ko xool di ko melal kon foofu ji abil masjid la andi waaye bu ñëwee ci riwaaya bi nga xam muslim moo ko nekk la jëlee ko ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi saa su wax ne bi nga xam ne waa Quraysh ñu may laaj sama riñaan ñu laaj ma ay mbir yu bari boo xam ne nii biñ ma ko laajee ma jàq tiit mu ne fa rafaahu llahu lii anzur ilay law su boobu demee ci bi nga xam muslim moo ko nekk jëlee ko ci Abu Hurayra mu fa rafaahu llahu lii anzur ilay may xool la nga xam ne moom lañ may laaj duñu ma laaj dara lu may gis ko wax leen ko kon ji abil masjid benn ngi noonu fa rafaahu llahu lii anzur ilayhi ñaara ngi noonu beneen bi nga xam Buxaari moo ko nekk ak muslim jëlee ci Jaabir ibn Abdullah mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bi ma waa Quraysh weddee dama taxaw fil hijri fa jalallahu lii baytal maqdis yàlla wuññil ma leeral ma baytul maqdis ma tàmbali di leen xibaar an ayatihi wa ana ansur ilayhi kon xoola baatu ci cosaan baatu rafu boobu am na ñëw na ci biir siyaaqu ay alfaas ci xadis bee fa ji bil masjid bii fa rafaahu allahu li ansur ilayhi bii fa jala allahu li baytal maqdis kon deke foofu ci même sens bi rek mën naa jëmtal ñu wuññil ma wan ma waaw su fekkee ne loolu am na ci nekk mu'jiza bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dañu lépp loo li séparé diggante mu'jiza ak karaama mu'jiza dafay ñëw di isbaat nu bu wotu ki ñu yónni karaama nag yàlla da koy feeñal ci loxo koo xam ne wàllu yi ci awliyaam ngir feeñal ne kii kum gërëm la kon suñ borom subhanahu wa taala bu defalee ab jaamam ak kasfu ba wan ko ay mbir kon waxam jooju mu wax lañ war a gëstu kay mooy ndax kii wali yi ci wàlli suñu borom te alaamaat yi tekk leen wilaaya daje na ci moom ñeel may tawfiix ñu nangul waxam ja
fam ko teg su ko def ñàlla defalu tawfiix nag ñu taxaw di ko weddi waaye li leer ba leer mooy raf o googu du caagee na sëñ bi def ci jublu déjjati kaaba ga màkka ñëw ne ko déjj tuba di am loolu bi dalili wax ji nga xam ne dafay ñëwaat ci biir waxam mu leeral ko ngir mébét gu mu doon mébét dem màkk bala ñu egg ci loolu waa ji nag bàyyi na fi maanaa yii raf u jamtal yépp daal di jox sens bi maanaam kon yëkkati na ko mooy jëlee nañ ko foofu yóbbu ko màkka lool daal di ciy binaa nag ay wax wan ne kon looloo tax ñoom gëmunu aj duñ aji màkka ndax ginnaaw kaaba gaa ngi foofu daal di wax ne waaye nag nañ xam ne wër kaaba gi dong dug aj dox Safa ak Marwa ngi foofu fa dégg nga taxaw Arafa nga fa kon nañ ñi jàpp loolu nañ xam ne loolu dong dug aj muy wax ju xorom lii dàq wax ju mooy sëñ bi xam ne ne kaaba ga mooy kaaba ga ma nga foofa ah yàgg mébét lool aji wax ko ci ay bindam yu baree bari ajali ay nit it teg ci ba noppi it nag amoon yéene aji koy ami gàllankoor buñ delloo ci ay waxam kay dañuy gis ne kay teg na kaaba gi palaasam xasida yu bari boo demee da nga cee fekk muy junju ak bëgg a ziyaara ji yonent bi alayhi salaam bëgg a aji Makka kon muy dàq li waa ji wax boo demee ci xasidaam gi ñuy wax futuhul mukarram aw futuhul mukarrim xasida la bu ñuy tuddee futuhul mukarram awil mukarrim xasida googu da cay wax ne yaminu rabbiya liqaauhu ahab ilayya min mil'i buyutiya dahab di wane ne dem Makka ziyaara ji yonent bi alayhi salaam moom laa gën a bëgg ñu feesal sama kër ak wurus boo demee ci xasidam gi ñu tuddee Fathul Fattah wax na it lu xaw a xeetoog loolu yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il bilaadi dahaba dem Makka ziyaara ji yonent bi alayhi salaam moom laa gënal ci feesal sama réew sama dëkk ak or yutayibul fuaada zawrul bayti ma al madinati qubayla al fawti lii teeyal sama xol kay mooy ziyaara ji kaaba ga madina bala muy faat yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan an riya masuna yaa rabbi zawrul bayti wal madina ziyaaratan an riya masuna waaw wane ne ziyaara ji Makka ak madina kay ziyaara boo xam ne nii dana dox sama diggante ak ngis la boo demee ci xasidaam gi ñuy wax maanaam ziyaara googu ziyaara goo xam ne dana dox diggante ak ngis la maanaam boo gisee bu demee ci xasida gi rum naa sukkur alladi il kaafi woon noonu da nga cee gis mu wax ne arjo bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayahin allahu akbar maa ngi yaakaar ci yërmandeem jii di sayidina Muhammad salaam ziyaara ji madinaam ba fi nga xam ne nii foofa rek loolu baax tëdd dégg nga daarun mata ma yazurha zairun lihudan yasaat hiya daarul xaqi wa diini mooy kër goo xam ne ni saa bu ko kuy ziyaare ji ngir ak njub daa daal di texe ndax foofu mooy këru dëgg mooy këru diine boo demee ci xasidaam gi nga xam mi ngi ko tuddee xataaqanil yawma xubbul ahli wal waladu wax na ci man lii bi rawdi xarunin kay yuqaada ilaa baytin huwa al baytu inda allahi mundubuni ana fu may jële ku may tàggatal loo xam ne dana ma wammat jëwe ma ci néeg boobu nga xam ne mooy néegub yàlla ba bañ ko tabaxee moom su depuis ñu koy tabax mooy néegu suñu borom subhanahu wa taala baytun daaniya rabbi wal xalilu maan ila ziyaratihi qidman min azamani muy bayit yu baree bari yoo xam ne nii boo demee da nga cay fekk muy mébét ziyaara ji kaaba ga ci xasidam gi ñuy wax matlabu taqabul fi salaati ala xayr rusul warzuqniya al yawma bihi sakina wal turinil kaabata wal madina allahu akbar yàlla nga ma wërsëgal ak dal waaye yàlla nga ma wan kaaba ga ak madina biñ doxee digganteem ak yéeneem juju muy ziyaara ji kaaba ga pour dàq waxi waa ji ni sëñ bi fi mu tegoon ak yéeneem ci moom ci boppam wax ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawwaro waaye sama lammiñ ak sama xol ma ngi koy ziyaara ji gaffaaru li fir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawruhu aabu nga xam ne kon léegi maanaam jëmmi ñàkk koo ziyaara ji rek moom
aar la ko jàppe mooy gàcce la ci moom ñàkk ko ziyaare ji waaw am na xasida bu ñuy wax fatul fattah wax na ci bi wax na ci yaququni aybiya an yaququni aybiya an ziyaara wa artaji bi mathihi l bushara waaw mu taw mu dem na sax di ñaan ci xasidaam yàlla may ko mu aji wax na ci xasidaam gi ñuy wax ra'ya ci xasida mu wajjahtu wajhiya ilayka al yawma murtajiyan kawni ladayka kaman hajj wa man zaaru maa ngi jëm ci yow tey yaakaar nga may ma mel ne ña nga xam ne aji nañ màkka ak ñi nga xam ne ziyaara ñu yonent bi alayhi salaatu wa salaam habli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kawni ladayka kaman bir ruuhi zawaaru ndeysaan wax na ci xasida wala xad karam naa sax ñu yemale ko foofu ci kii bi ci yim mébét noonu hajji bi qalbi taqabbal wakfini xataan wal tamhu shayni wa kammil nii bi ma sana kon mu andi bayit yu bare bari yoo xam ne daf cay ñaan suñ borom wërsëgal ko aj buggu muy sant yàlla dina lim doon ñaan bu mënta dem ci jëmmit lam doon ñaan ci suñ borom defal na ko ci baatin razaqtani alhajja tayyan anta muqtadirun ma al jiwaari wa zawri fiika yallaahu mu yemu ci mu am ay nit ñu baari ay kilifa yu bari yoo xam ne dafa leen aje bokk na ci suyuux yi ma lay waaj a wax الشيخ عبد الودود الحاجي الشيخ محمد أفلوات الحاجي الشيخ محمد بن مختار يا مختار الشيخ محمد عبد الله العلوي متعرف النفحات المسكية في سيرة المكية ين سن نفقة ين أجل يب موك في ناس mu amoon dogu lool ci bëgg aji Makka ndax ci atam mu mujj mi ci Touba ci 1312 ca gàddaay ga jàpp 1895 njëkk muy toxu dem ci village bi ñuy wax Mbacke Bari sëñ bi dogu woon na ci aji ci atum jeesusi 1313 waaw ba diggal sax lenn ci ay taalibeem ñu waaj pour gunge ko pour ànd ak moom waaye dogal ba ñëw ci lañ ko yóbboo Gabon ci at moomu bi muy tàmbali te ba mu demee génnul ci loxol tubaab yi ci jamono jooje ba ni mu ñëwee ci delloo ci borom bi subhanahu wa taala ci atum bam susim 1346 ak tolloog 1927 ginnaaw mu romb ci yóbbu ko Gabon ak naf yu gañ ko defee ak iqaama jabriye maanaam yóbbu ko Gabon ak téye giñ ko téye woon njaareem waaw te wax juju boo demee ci téereb Cheikh Mouhamad Diop ad-Dagani da nga ko ci fekk radiyallahu anhu kon ba am na sax am naar boo xam ne nii ki ñu wax Mouhamad ibn Hamdi al Abhami wax ne sëriñ bi waxoon na ko ne ko ndax waxoon na ko ci at moomee ndax bëgg nga dem xarama ndax sopp nga dem xaramani sharifin mu ne ko waaw bëgg naa ko lool mu dem ne ko dimal waaj pour ci at mi ñu ànd waaye yàlla dogalu ko kon sëriñ bi yéeneem yépp mooy dem màkk ci léppam ba sax bu ñu demee ci sëñ Mbàkke Buso ci risalaam bi mu doon demee yónni gouverneur bind na ca lettre bind na ci risalaam ba ne sëñ bi mu fi jóg ñetti mbir la ci ay soxla yi mu amoon ñett rek mooy yaxam moom bëggoon na ko lool te def ko bi ci njëkk mooy adaaw faridati xaj bi mooy joxe faratay aj ak tabax jumaa ju mag Tuuba ak tabax ab école bu rëy boo xam ne nii jàngukaay lay doon boo xam ne nii mboolem nit ñi dañ koy jublu ngir sàkku xam-xamu diine kon lii di tegtale ne li waa ji wax ne maanaa kon ñoom seen yitte moo tax kon Kaaba gaa nga yóbbu nañ ko Touba moo tax kon defuñ yitte ci aji kon wax ji sëñ bi wax dàq na ko bal ñii aji Màkka ci biir réew mii ak bitim réew taaju ci moom mu nekk seen kilifa kenn xamul nu mu toll maanaam lim bi boo ko doon lim bu bari lay doon yoo xam ne ñu dañuy dem Màkka kon wax ji ki ko wax war na ko xoolaat te seetaat ko te ragal yàlla ci li muy wax ne Kaaba ga ma nga Màkka lee nag waxi góor yàlla la joo xam ne ni dafay feeñal kasfu wuññi gu ko suñ borom wuññil ay mbir yoo xam ne nii maanaama la ñu ca xam-xam jox wax nañ ko la ca des nag ñu bàyyi ko ak moom la bu ko defee nag wax na ne maanaam loo xam ne daf koy radduwaat nee na mooy basfarani llahu bi anni waahidu min ahli badrin daal di bind moom ne waa xaafa nii aljaahidu loolu sëñ bi bind ko ndax bay du dafa am kasru bu ne woon daal min ahli badri maa naxaanil jaahidu sax nga ne tantal waaye
moom dafa yàq bayt bi léegi nag mu ne léegi ci biir bayt bi mu ne sëriñ bi nee na kon ci waa Badar la bokk waaw ci waa Badar la bokk di réyal wax ji ne kon léegi loolu dalil faw mu am dalil ci alquran sunna buy teg buy saxal loolu waaw góor yàlla goo xam ne nii yàgg na tagg saxaaba yi teg leen ca kaw jox leen war ma ju mat sëkk yàgg ñaan mébata nisara bokk ci ñoom te bañ daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam taalib ay muallafaat yu bari ci ñoom taalib ab téere sa boo xam ne nii daf leen ca tudd tagg leen di nisara bokk ci ñoom di ko ñaan jaarit ca tànk ya nga xam ne fa lañ jaaroon ñoom ci jihaad ci yoonu yàlla ak yëkkati diine lislaam moom mu jihaati ci yoonu yàlla yëkkati diine lislaam jihaad boo xam jihaadu nafs la ni taxaw ci kanam noonu yi taxawoon ne lislaam du dem mu taxaw ne dana dem def dundam gépp yëkkati diine lislaam la jihaad ci ay ci mbindam te sax na ci alquran di aaya bi boo xam ne walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amali min shay kullu mrin bima kasaba rahin te aaya boobu borom xam-xam yi bu ñu koy firi bokk nañ ci ñi nga xam ne nii dañoo gëm yàlla seeni seen ya gëm yàlla dañ leen di yégal ci ñoom ci àjjana doonte jotuñu seeni jëf ci seen daraja seen bay yooya kon bu ñu xamee ne kon ndekete yoo fi waajuru baax jaaroon doom ñëw jaar fa teg fa tànkam suñ borom daf koy yégal ca waajur yooyee ci li ko suñ borom defal mu jublu ko sant yàlla ne suñ borom boole na ko ci ahlu badri ci liggéey effort yi mu defoon ak coono yi mu defoon ak liggéey ba mu doon def ak fa mu leen tegoon ak war ma jëm leen joxoon nga taxaw ne léegi loolu yàlla defal ko weddi ko teg ci ne nañ ma indil dalli ci alquran ak sunna ma ne karaama day léegi karaama mooy loo xam ne bii suñ borom daf ko defal ab jaam mu ne suñ borom defal na ma ko nga ne faw bala nga koy gëm da nga koy fekk ci alquran ak sunna waaw ah kon day dana bari karaama yoo xam dañuy taxaw ne ndax loolu Seydina Omar radiyallahu anhu doon wax ni yaa sariyat jabal ndax loola moom dañ koy gëm noonu rek te loolu lañ war a def moom lañ defit teg ci wala dañuy dem fekk nas ba ci alquran wala ñu fekk ko ci xadis door ko nangu door ko gëm yaakaar naa loolu bunt la boo xam ne yaakaar naa xel du ko mën a nangu li ñuy nangu kay di ko xool mooy ñu ki wax mooy kan ak li mu wax mooy lan ak li mu wax ndax sax na wala mën naa nekk wala mënta nekk te lépp li nga xam ne nii moom la indi leeral ko dàqonte nag karaama wala dàqonte wut ak karaama bu saxee ne mën na dugg ci buntu karaama lan moo koy weddi lan moo koy dàq ko kon dàqi ko ak par loola ak ñàkk a nangul waaye kenn du ko dàqi xam-xam kon sax na ci mbindam di mébét a nekk nisere nekk ci ñoom bu demee ba suñ borom ci kattanam ak xerañam ci mbaaxam ak yitte ji mu joxoon diine ak jihaad bi mu ne suñu borom boo bigal na ma ne ci waa Badr la bokk nga taxaw di ko weddi naan da nga naan faw damay gis ab texte ci alxuraan wala tax ci sunna doo ko saxal jàpp na weesu rek moo ni ko am na mbokk moo ko misaal ci misaal mu jiitu nit ku taxaw ne defal nañ ma nanga wala añee naan nanga ma ne ko loolu wéerul ndax faw ñu fekk ko ci alxuraan sunna loolu dana weeru lool la ca desaat mu ne muy dal ci ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaaiku tibaar am na foo xam ne boobu noonu la ñëwee am na boo xam ne ida katabtu tazza arshul maliki wa tazza bi tasbihi kullu malaki loolu noonu mu tekkee ne dalika fadlullahi nicma allahu rabbi wa la ilaha illa allah léegi jaayu ko aras bi nga xam ne nii moom taxaw na di ko weddi ne loolu amul ci mbindam amul maanaam nanguwu ko daal faaw mu am dalil liñ war a taxaw mooy jaayu ko aras mooy lan sax na ci qissab Saad ibnu Muaz de ci xadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali radiyallahu anhu mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ihtazza al arshu li mawti Saad ibnu Muaz ihtisaas boobu bu ñu koy leeral wax nañ ci bari waaye nee nañ bu dee li nga xam ne jëlee nañ ko ci Ibnu Omar indal Hakim man ihtazza al arshu may faraxan bi bég ci wa qiila al muraadu bi ihtizaazil arshi mooy ihtizaazu xamalatil arshi kon béggug aras maanaam jaayug aras mooy béggum bég ci ak dikkam ak béggum bég ci bu ne ihtizaaz mooy bu waxee bégg mooy
istibsharuhu wa sururuhu bi qudumi ruuxihi mooy bégam ak kontaanteem ci ruuxam gi dikki mu dikk kon bégu aras loolu lay tegtale waaw su fekkee mbégteem aras dafay tegtale maanaam jaayu aras dafay tegtale mbégteem bu góor yàlla nekkee di liggéey ci yoonu yàlla nga xam ne kon loola gisuñu fu ñu ko xëydoo foofu ci ne moom dong ci leem kon aras ak jaayoom mi ngi tegtale ak mbégte ak bég gu mu bég ci jaamu bi yàlla bu yàlla gërëm kon bu jaamu bi yàlla nekkee di jaamu yàlla di liggéey ci mbindam ba gis ne mbindam mi kat comme ni ko Cheikh Ahmad Dem bu Sokone waxee ci tanbihul arbiya di wane ne li mu wax ne ida katabtu tazza arshul maliki wa tazza bi tasbihi kullu malaki loola lépp iqtibaas ak ishaara radiyallahu ci ne bind gi muy bind ci boppam daa bokk ci mbir yi nga xam ne nii aras da ciy jaayoo ndax li muy bind dafa doon loo xam lu gërëm loo yàlla la yow nga taxaw ne loolu amut yow mi weddi loolu kay yow lañ war a laaj ne la lu tax nga ne loolu amut da ngaa bëgg a tax dit weddi gi nga ko weddi ne mbind mi amut ban dalil nga ciy sukkandiku ban dalil ngay sukkandiku ci weddi gi ginnaaw aras moom maanaam ak jaayoom dana bokk na ci maanaam jaayu bind bi bokk na ci la aras da cay jaayoo ngir mbind moomu ngir dafa dokk mbir moo xam dafay gërëmloo yàlla suñu borom subhanahu wa taala di merloo iblis moom sax na ci mbindam ne yàgg naa bind loo xam ne dafay gërëmloo yàlla mu wax loolu nga taxaw ne loolu amut lam ca saf nag ci mujj ga mooy wane ne yii yëpp buñ koy def dañ koy def ñoom ngir feeñal seen bopp ak ndamu wallaay dafa xamul séparation bi ja ci diggante sellal sa bopp tazkiyat nafs ak taxaddus bi ni'amillah bari na lu sëñ bi wax dëgg daf ko wax ngir waxtaane xéewal gu ko yàlla defal waaye du ndamu du kañu te waxtaane xéewal gu la yàlla defal nag loolu sant yàlla la te loolu bu fekkee ne képp ku wane boppam rek ku wane ku xaw a yëg koo xam ne nii wan na ci boppam dara loola tazkiyat nafsi la da nga bari ñoo askane loolu de waaw bal waxtaane xéewalug yàlla la xam nga bu sang bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ana sayyidu waladi adam wala faxr wa ana awwalu man tanshaqu anhu al ard wa yadxulul janna wa ana a'lamukum billahi wa atqakum loolu du tazkiyatu nafs kooku sant yàlla la ak maanaam loolu wane ndax ci biir sant suñ borom kii wax loolu ci ñaari anam benn am na koo xam njariñul kese la làmboo mu wax lu ngir feeñal boppam ngir doomi aadama yi xam ne kii njariñul kese la làmboo mu wax loolu ngir nit ñi xam ko loolu bu dee boobu xam nañu ne bu ñu gërëm la waaw biñ gërëmul kay mooy nit ki bu ko defee ngir yëkkati boppam waaw kon bari na loo xam ne góor yàlla dañ koy def ngir wane maanaam dañuy sant suñ borom subhanahu wa taala xanaa kon li Ali waxoon kenn ci alxulafa rashidun di wax ne moom ci boppam inni la ahadu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dégg nga allah yuhibbani illa muminun wala yubghidani illa munafiq wane ne képp ku ma ab jullit rek mooy bëgg waaye ku ma bañ ko ne ab nafiq la xanaa loolu taskiya la allahu akbar loolu xéewal gu ko yàlla defal mu di ko nettali mboolem bu ñu demee ci an nafahatul miski da nga fay gis borom téere ba saddu ñu baaree bari ci taarix yu mu saxal yu wane ne dañ ko indi ngir sant yàlla waaye du caagi ne ci lu mu leen defal ci mbégte waaye du caagi ne dañ koy wax ngir feeñal seen bopp ak di taskiya seen bopp boo xoolee it Jalal di Suyuti rahimahullah di wax ne ci sawaayiq alal man as sawaayiqu ala nawaayiq wax na ci li wane ne ñoom ñu lu ñu def laysa min baabil iftiqaar wala tazkiyati nafs bal lahum fi hada wajhan maanaam loolu du dugg ci buntu iftiqaar ak di sellal sa bopp bal dafa am ñaari anam gu njëkk yi mooy min baabi taarifi bi nafsihi wa maqaamihi ida juhila maqaamuhu feeñal taxawaayam ak xam ne boppam ak taxawaayam fekkee dañ ko réere anamu ñaareel gi mooy lan an hada min baabi tahaddus bi nicmatillahi shukran wa imtisaalan li qawlihi taala wa amma bi nicmati rabbika fa haddis kon daal buñ résumé wax ji mooy wax gudd gàtt mooy waa ji jubluwut tasawuf jubluwut niti tasawuf wax ju mu jël daf koy tawile ci nam gën a bone ci nam gën a ñaawee ngir dawloo nit ñi tasawuf waaye li am solo rek mooy doomi aadama yi xam ne góor yàlla yi xam liggéeyal nañ yàlla ci façon boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët jépp wax ju bàyyi ko ci ñoom bu jaralee effort ay nit ñuy def ay effort ngir ñaawal seen der ak yàq
image seen image ci nit ñi war naa jaral mbooloo ci jullit ñu taxaw nag ci anam lan xam ci seen biir wax yu ñu leeral ko ngir wane ne kat góor yàlla ak wali suñu borom yi war maa teg leen ca kaw buñ taxee ba leen di taqal kon lan ma fi setati kaddu gi rek lan doon yëkkati lu ci jub ci borom bi lu jógee subhanahu wa taala lu ci dëng ci jàmm bu matul bii la bàyyi ko in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh